mais Pathé. waaw sa mbër bi daa mel moo nekk si salle bi di entraîné Pikine Dakar. waaw dañuy préparé suñu combat bi. waaw. ah kon kañ dem dugg xool mbër mi. waaw. du yomb. du yomb mos. du yomb. mbër mi Pikine Dakar kese. kese amul leneen Pikine la daay day dëddaa. waaw waaw. Pikine Dakar a ngi noonu de. waaw. mafia. mafia baa ngi noonu. ay El Hadj Diouf am na problème. El Hadj Diouf sama doomu nekk wax dëgg ko problème. bat ki Serigne Bamba Pikine la ñuy indi. ñun Pikine la ñuy indi de. waaw. daay day dëddaa. mbër maa ngi nii yow. Pikine Dakar. am na bu ndaw bi laa àndal bu ndaw. bu ndaw bi Ziggy Balde. Ziggy Balde ngoog futur. Adebayor a ngi noonu. ay day dal la. ah non machine la. machine la. day day dëddaa. Pikine Dakar a ngi noonu di entraîné El Hadj Diouf am na problème de. ay lay dëddaa. obli da nga feeñal obli da nga feeñal. ëbbali feeñal na si kër. feeñal na ko. mais Pikine tey dafa ñàkk di. Pikine foowul de. ay dëddaa. ci El Hadj Diouf am na mais Thiep. diggante Pikine Dakar ak El Hadj Diouf. El Hadj Diouf xaar lu bëri doore ngay def. déggoo ma xanaa da ngay daw li ngay daw sax baaxul. parce que Pikine la waa Pikine leen bi ba Pikine Dakar lay indi. yow xanaa xamoon ne lii sax ça fait l'occasion la ñi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk porteur de voix yi nekk si réseaux sociaux yi di ko jaay. tey ñu war leen a boole entre gox ak gox. dëgg la bu boobaa nga xam ne xoolal dañuy bàyyi wax jàkkaarloog yow boo gisee Pikine si ndaaj bu tàng bi xam ne foowuñu caaxaanuñu laña ngi nii ñëpp ñëw jàpp parce que Serigne Bamba Mbacké dëgg la ku bëre Pikine sonn na mooy ne tey mati mbaxalu saal tey mati mbaxalu saal ba la ñuy toogal mati mbaxalu saal waaw. commencé na xontu yi dégg naa. déggoo xontu bi yàgg na. daay day la la. mati ngi nii mbaxalu saal ba la ñuy toogal. Barki Serigne Bamba. waaw. ca Pikine Dakar. ñu pare lamb jeeg lépp. daay Demba tey toogaay kosu bi nga toog neex na ma. mais Demba tey takkandeer. Barki Serigne Bamba xew mun na lu ne. ay moo ant ay waay Demba. Barki Serigne Bamba mais Demba. tey sa grand sa ménagère di entraîné nga ñëw toogee nii. maa ngi ko sa. yaay kosu bi. mais Demba tey am nga xaalis de. Barki Serigne Bamba ak ca waa Mborodi. mais ana bul. bul mu ngi fa. ak jantal pata. waaw. waaw bul mu ngi fa. bëggeel ma leen sama gars yi wax leen maa ngi leen di bëggee bu baax. cey loolu. dégg la mbët maa ngay liggéey tey. yaa ngi dégg El Hadj Diouf am na problème de. Pikine Dakar fawul fawluwul. El Hadj Diouf Demba lay jox kele bi dégg naa Demba lay jox kele bi. léegi la mbër maa ngay yee yaram bi. Demba ngi yee yaram bi. waaw waaw. attention. léegi la noonu la. tey Sampigne. tey gaynde mbër mu mag maa ngi nii de. ku ko gis doo laajte anamu. parce que borom terrain yi. borom dëkk baa ngi ne. sa bu génnee ñëpp xam ni. mais nooy waajee combat bi. waaj léegi leen lan lu dul leen. mais man kañ laa jox sama terrain kañ nga may dagal si terrain yi. léegi rek. dagal ma si terrain yi ade. yàlla jomaay rek la ñuy déglu mu jox ñu ko am. jeex na jeex na. tey. Babacar Baldé dugg si na de. mbër mu mag ngay waajal. waaw El Hadj Diouf am na problème boos. Pikine Dakar la am de. ay day da la ndeysaan waaw waaw diggante Parcelles ak Pikine la déet bu metti bi bu neex bi nga xam ne fan yi moom ku ko boolewul si làmb neexul Parcelles Pikine instant ñoo yor làmb ji mais Pikine Dakar su paree day dugg jàmm gën de pimpi waay acca mbër parce que sëñ Bamba Mbacké tous du xew pimpi am na problème pimpi waajal suñ paree si pimpi lañ jëm ñoom ñëpp a si xaj handicapé la pimpi day dara pimpi fii la ko Pikine Dakar tànc na ko taxal mu seey ak esteur bi
waay mbot maa ngi nii de. waaw Babacar. Alaaji Diouf am na problème. barki sëñ Bamba. waaw. kii lu may entraîné Abdou Diouf laalagu ko. yu may def na ngay def. di ko wan Sénégal yi di toog si tànk yi na ngeen yaram bi suul tànk yi. barki alxuraani karim. Obli feeñal na ko om bi nekkate boo koy laal muy nelaw. déet waay. om bi boo koy laal muy nelaw. kon faa yaa ngi feeñ. faa yaa ngi feeñ. Obli merci. merci Obali. merci Obli. suñu doomu day la ñun rek lay topp. ñun lay topp sama waay la moom Omar Diouf di ko topp yëpp man lañu moom àndal. Omar Diouf ñoom ñëpp yow lay topp. làmb xale la soxla. gisoo Talfa Dakar du mooyu. la Talfa wuyu ko si vidéo bi. Talfa xam na Talfa waxu si vidéo bi. parce que xam na Pikine Dakar boo ko waxee ma géem ko ba géem lu seen ginnaaw. Talfa xam na la. Talfa xam na ma. bu baax du si dugg. lu ko géem maa koy indi. jeex na. waaw yow maa ngi ñoom duñu yëpp. aju ñu ne xool nañ xool. barki Serigne Bamba. entraîner li ngay def du entraîner bàyyi raay bi. c'est. naa ñu nekk sama ginnaaw de. dégg naa signature bi la 14 mai la. le 14 mai la. Casamance. Casamance. man damaa may link dégg naa jox nañ ko oto. dama samay link nee nañ am nañ lépp. barki Serigne Bamba. daa doo wakaam nee na ma waxal rek yow. kon le 14 da ngay takk génn Eumeu Sène takk génn. Eumeu Sène takk ngeen génn jubali fële. ñu daje correspondant dem Casamance. contre ça bu mag bi dof yi. cey luñ tëggati nii Parcelles Pikine. cey Sénégalais ñoo bëgg coow de. barki Serigne Bamba. yeewati ngeen coow li de. barki démb boo Ndiaye Ama Baldé Franc tey ngeen teg ci Eumeu Sène Franc. Pikine Dakar ak El Hadj Diouf. du jamais vu. Pikine waaw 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 laay lay la la laay lay lulu laay lay lalu hatti Serigne Bamba gendera taas mba taas ay waay gender mokum yaayu njaase gi jagi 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 du raja wax gi mokum yaayu ade gi jagi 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 ak sigi waay jada gender jajar gender cara jagi jagi gender ado Diouf ñëw na kata gender kacar gender ay pegel la ni ende car gender acar pegel la ni ende car gender jala ay pegel la ni ende wa mo mu jor ay pegel la ni ende kente jajar jajar kente jakat jakat kente bow ay fejal bow car ge gëna bow ay la bow ay ragis gënta ki jagis Pikine Pikine Dakar lay topp ñun mbokkum yaay Pokola mbokkum yaay Ama Baldé mbokkum yaay Sigi mbokkum yaay Fara Baldé mbokkum yaay Ada Boy Abdou Diouf ak Baye Fall yëpp yàlla na yàlla may ndam. mbokk àdduna asalaamaaleykum mbokk Sénégal tey ku yëpp xam na ni Pikine Dakar El Hadj Diouf ñooy bëre tey nag entraînement Pikine Dakar la leen indiwoon waaw da leen bàyyi nag mu nuyoo waaw après ñu ñëw si waxtaan bi. maa ngi ziar ñëpp di ziar Demba Baldé di ziar Abdou Diouf Paa Saabu Ndaw sama mbër mi xam nga di waaw Ziggy Baldé nañ ko bàyyi xel mi ngi si yoon mi di bëgg Ahmed Ada Boy waaw moo yor lépp moom Abdou Diouf ñoom Ndiol Mbaye mafia bi xam nga ñoo seere lépp barke Sëñ Fall Ngoma Ndiaye waaw ak booy bi nu mu tudd Cheikh maa leen di bëggee di leen ziar di bëggee kuluxum képp kuy jàppale Pikine Dakar rek maa lay bëggee surtout waa Pikine waaw ñoom Amadou Kañi Daado Wakaam xam nga nee na Pikine lu mu laaj rek wax ma doo si dara barke Sëñ Fall ñu ngi koy gërëm di ko sant Daado Wakaam. ñu la wax nag Pikine Dakar combat nan nga ko nar a waajee nan ngay ñëwee arène nationale. waaw nu may ñëwee arène nationale yow mën a dem kon ñu doon ëmmee mbiru Pikine di leen yóbbu arène nationale noonu lañ ma nar a ëmmee yóbbu ma arène nationale yóbbu ko ëmmee seen arène nationale si kàttanu yàlla di si woo Pikine yëpp ñu jóg soutenir ëmmee seen nata laamu ji daf ñu ñor laamu ji mooy suñu capital mooy teg jeexal bu gaa yi dégg teg jeexal li mooy teg jeexal nan nag ñoom ñu ñuy bëgg a noot ñu ngi bëgg a noot te lii dafa war a jeex bu mu jaabi dafa war a dëkk Ada Boy barki alxuraani karim loolu noonu fii la jeexee Pikine jeexal tàq fii lay xamee ne jeexal na fi tàq laa la wax barki sëñ Fallou billaahi mag bee lay daan
noonu la demee Abdou Diouf nañ màngoo ñu màngoo xaj ñu si benn gox nañ jaxaw xam nga soutenir doomu Pikine yi fi am combat yóbbu leen arène nationale yàlla may leen dem si kàttanu yàlla. mais diggante déet bi Parcelles Pikine la coow li métti Parcelles dominer leen bu baax. instant yàq Eumeu Sène a si des. maax Eumeu Sène rek ñoo si des te drapeau bi si kàttanu yàlla day forot rek du mës a laal suuf. barki alxuraan mais est-ce que Talfa ba nga ko gisee wax na si vidéo waxul image am rek la wane. Talfa moo la gën a xam ne Pikine mën El Hadj Diouf kooku Paa la Abdou Diouf. kooku Paa la Abdou Diouf kooku fu ma ko téye jël la barki sëñ Fall fu ma ko téye jël la doo dégg fu ma ko téye jël la. bëri na yooyu bu ñu yegg si woon si man duñ yegg si yeneen bëri na yi barki sëñ Fall duñ fa yegg si buñ teeloo yegg si man duñ yegg si yeneen bëri na yi. coow li foog mu bëre foog mu bëri. le 14 mai da ngeen war a def face to face Eumeu Sène Franc. waaw dégg naa ko nag gars yi waxaguñ ma dara nag lu leer mais le 14 déggoon naa dañu waroon dem Casamance signé mais ñu ngi toog daal di déglu maa ngi toog samay staff ñu ngi déglu ñu ngi suñu entraînement nekk suñu lu ñu war a nekk. waa Pikine Dakar man xam ngeen man Demba Balla maa wax ak yow ji ngeen yow El Hadj Diouf bis bu la daanee Pikine Dakar man noonu dama lay bàyyi lu jëm si yow dootuma ko wax combat bi waa Pikine na ko soxla adduna ko soxla ñu wax waa Pikine sax adduna Sénégal monde entier ñooy xaar Pikine Dakar mu dugg arène nationale léegi yow Pikine Dakar nekkal si entraînement yi da nga xam ne waa Pikine yëpp ñu ngi sa ginnaaw fu ma romb ñu ne ma Pikine Dakar ñu ngi si ginnaaw léegi yow lan nga mën a wax waa Pikine. lépp lu ma mën a wax waa Pikine yaa ngi jàkkaarloo Ada Fass plateau bu mujj ba mu wax suñu Liss Ndiago bu ko daane day lok ay pion kii bu mën naa ne ay ñay laay naan ñaan ay ñay ba xaru ba dee gàcce ba defet boobu fa laa koy luwee yow Abdou Diouf bu jël daan Pikine Dakar war Pikine Dakar loolu àdduna bu tukki la kii maay toog si biir bi barki sëñ Fall lépp lu ma sa metti Pikine Dakar moo jóg pour faj ko dem mbale waa Pikine ma leen wax na seen xel dal man jël ma combat pour daanu dama jël pour daan te dama ko gëm barki sëñ Fall waaw am na beneen bëre de waxkat bu ma fu ma jëm foofu moom waaw handicapé boobu ñoom ñaar ñëpp nag seen amuñu sens tàngul ñaangul billaay wallaay waaw borom tànki boni pimpi laa bëgg a jëlam borom tànki boni kooku ñemewu ma pimpi Pikine Dakar bu jugee si El Hadj Diouf jàppal ne si yow la ñuy ñëw yooyu nii gis nga ndellu ay buntu kër ak naa yow la kulunaay ñun la dënnuy ñun ñooy ndofini dofi ñuul kuku gën laa pare waaw Pikine Dakar ñu lay wax nag waa Pikine yëpp a sa ginnaaw te yow kase lay topp soo paree ñaari avance yooyu lëkk laa bëgg nga daana ma ne ñaar ñooñu kase. waaw léegi loolu des na si moom na de pimbi fii laa ko tenc c'est André jour élection yi mu daw ay wàññi mu askler ne waa ji bombal ñoon dem maa ñoom bokkuñu de ku nekk nag am nga sañ-sañ ngi jël sa téléphone di tëkku Pikine Dakar wala ngay wax si Pikine Dakar nekom su dul noonu mais ñun doow ñu saale yaay ndeer barki Serigne Fall ñun fi ñu jëm rek luñ ko ñun fi ñu jëm nañ yegg bëroo wóor na alxuraan ni karim naka kuy àndal ay jàmbaar rek ngay doon billaay ñun ku ñu bëggul rek da nga setul mais ñun jàmbaar dëgg moo ñuy bëgg wax ki alxuraan ni karim boo nekkuloon ñun nag mënoo xam ñi nga nekkal ñan la wala si ñi ngay wax ñan la mais ñun ay borom xol yi rafet lañ dem suñu xol yi dara nekku si yàlla na ñëpp am jàmm di bëgg waa Pikine yëpp maa ngi leen di woo si combat bi di bëgg Daado Wakaam bu baax gisaan nu ma taxaw nu may wooye du ma soutenir di ma ne Pikine combat bi lu mu laaj rek wax ma ñu def ko daw saala yaay ndeer di gërëm Amadou Ba di gërëm Kañi di gërëm Xaadim Dugure làmb ji sa làmb la ñëw nga làmb ko di bëgg képp kuy jàppale Pikine Dakar mi ngi lay bëgg di jox sama wàccuwaay mama maa ngi la koy bëgg borom marché Tilène mama borom chaîne yu baax yi borom xaalis bu baax yi ku ko bëgg rek demal si moom borom marché Tilène ñu ngi koy bëgg bu baax ah Samba Ndour maa ngi koy bëggee Samba Ndour borom Touba làmb ji sa làmb la ñu lay wax nag ñu ngi si yoon xam nga ñuy am lu ñuy ut buñ fa paree rek dinañ ñëw si yow incha allah si kàttanu yàlla mais Abdou Diouf may wax ni il est temps ñu jóg jàppale doomu Pikine bi ndax ku jóg ba jàppale El Hadj Diouf jox ko oto bu muy entraîné comme Pikine Dakar ana autorité Pikine yi ana ñu fi nekk yàlla may leen nomu tànk nañ ma gëstu nañ ma jàppale. waaw loolu tamit dama ci wax autorité Pikine yi ma leen wax jàppale leen Pikine Dakar baax a baax El Hadj Diouf a ngi nii am na oto bu muy demee entraînement Pikine Dakar moto bu muy demee entraînement sax yoru ko waxal ma la oto di lay wax autorité Pikine yi ñoo leen jàppale
Pikine Dakar ku si mel ni Kandji Amadou Ba ñu ngi woo ñëpp nag ngeen ñëw jàppale Pikine Dakar Daara Wakaam yéen ñëpp ñoo leen ngeen jàppale Pikine Dakar loolu laa am nag loo leen wax waaw. di wax Abdou Diouf na waaj la ak ay mbokam te xam ne waaw El Hadj Diouf El Hadj Diouf di ko wax mu waaj ak ay mbokam moom loolu lañ koy wax di ko wax Pikine lu muy liggéey nii xajul si kawam soxla wuñ non sama mbër xam ko moo tax ma wax loolu Abdou Diouf ne ko mu waaj El Hadj Diouf ne ko mu waaj moom ak ay mbokam xam sama mbër moo tax mu wax loolu noonu waaw di ko wax mu waaj waaw benn jooy lañ koy jooy soxla wuñ ko sax ñu soxla waaw di wax ñu xaar rek ñoo ngi ñëw bu ñoree rek waaw bu ñoree rek taal Meta Production maa yor sa numéro si sa combat 23 bii nii weer bii nii Pa Moussa mu ndaw mii laa bëgg nga tëggal ma ko boo ma si tëggalul man mii maag kii nii nu mu tuddati Bébé Dame Junior xoolal tëggal ma si tëggal ma si Pa Moussa bi sama mag tëggal teel ma nii Pikine moo ko Bébé Dame Junior. Dame Junior waaw Dame Junior yow laay waxal si yow fekkee yow mën nga ma daan rek demal ci Meta nga laal nga jël avance fekkee yow Dame Junior yow laay waxal fekkee mën nga ma daan demal ci Meta nga jël avance bi Meta nag mu lay vocal nga koy sama turandoo mooy bëre moo tax avance sa turandoo la bu lekkee avance am su bopp la koy def ñëw ñu bëre maa yow bu ñu bëree nga xam ne maa la mën avec retour loolu laa am lu wala war na Pikine Dakar neexu man du ma moroom moom avec retour te bu weddee loolu na jël avance am ku bëgg a bëre moom da ngay ñëw ba buntu gàllam nga lëmbal man maay góor bu koy lëmbal yow kon ko yow booy da ma yeb sax booy man nga wax ma lëmbal la pour nga bëre yow te booy yow xam nga ni si ala yaa ngay nekk di wax loolu rek yow nga jàkkaaroo man naa la lëmbalool fii góor bu dëgër baa fi nekk de si digg mën a kafe gi bu woo ko bu xeeru géej léegi moo mën a toj xanaa da ngaa dof yow booy boo bëggee ku la lëmbaloo booy nga dem wuti ko de wala nga dem xool jigéen bu la lëmbaloo booy foofu laa am li ma lay wax fii bu dëgër këj bi la jàppee yow nga takk beeco su ma ko jàppee mu takk beeco mu xanaa man la ma lëmbaloo ko bu mu bëre moom non naa ne booy bu ko bëgg a bëre moom day taxaw buntu gàllam nga lëmbalal ko su ma ko jàppee moom dina takk beeco lëmbalal ma dem yaa wax li su ma ko nee ciif moom dina takk beeco lëmbalal te bu weddee loolu noonu ñu signé ku ñu daan mu lëmbal mu tax ay bing bing lëmbalal ko man maa la wala ku ñu daan mu tax ay bing bing lëmbalal ko lii rek làmb la Dame Junior Demba Baldé ki di bàyyi ko Guédiawaye ki di bàyyi ko Kër Falaye Baldé waaye lii lan la te bu weddee loolu na ñëw ñu signé ko ci kayit ku ñu daan mu tax ay beeco lëmbalal moromam dinañ jëli Dame Junior Badou ni booy wana nga def Dame Junior bu mag bi noonu ngay def Dame Junior bu ndaw bi noonu laa koy def am Diouf soo weddee loolu rek jëlal avance bi yow Dame Junior waaw ne may nañ jox Adabayor mu wax waaw man de lu may wax nag daa bëriwul lu may wax mooy lenn rek la El Hadj Diouf yaa ngi nekk Parcelles di dagg sa yaram di yow góor a mbaxa la di def ay vidéo booy mooy loolu noonu jaa ko du mat ak yooyu yëpp li jënd ko yéen bis bi ngeen ñëwee fi di nga xam ne Pikine Dakar la mën aller retour te pimpi nga nekk jàmm gan ndeyam di dul naan ulu naay ak tàng ñaangi bis boo jëlee Pikine Dakar di nga xam ne doo bandi yow handicapé nga fu la Pikine jàpp na la defaral bagage gis nga mafia ba lay tàggatoo yow adi wax koko noonu mu defee daanu billahi wallahi min tokki tuuri ta fo ne rungu taari na tamina yungu tamina Pikine ko mun aller ak retour min tokki tuuri ta fo ne rungu taari na tamina yungu tamina ko Pikine du morom boyo noonu waay barki yàlla te bu jugee si koko noonu le fu la jëm mais xanaa tapet boobu fële leen ko tànj mu accéléré motom daw a def nang rek xanaa dem bu pare si Dame Junior yow la koy am Dame Junior ay boyo noonu du ma seen morom quoi nee na ku bëgg a bëree moom da ngay ñëw lëmbalal ko buntu gaale kooku bu paree si demb du duggaat si benn booy Pikine demba xamun aller ak retour na yem rek waaw Diouf waa émission bi rek fii leen koy tàggatoo ci chaîne Pokola TV waaw ak Pikine Dakar TV waaw gars yi nag ñu leen wax ngeen dem abonné si chaîne Pikine Dakar TV ak Pokola TV lu nekk dafay daw boo leen bëggee sax mën na leen fa dawala ay série man Pikine Dakar Abdou Diouf Paate Baldé Pokola lépp Zigiri Fall lépp waaw di leen wax foofu lañ koy yemale ba beneen yoon